xanaa di ñaawlu député yi liñ def bu baax donte Amy Ndiaye ñi bi yëkkati woon ay kàddu te ko ci kilifa gu mag gars yi dal ci kawam bu waa ji taxawaatee di naxaru loolu warul insister ni maa tey parce que wax joo xam ne jur na coow bu jugaatee rek muñal quoi waaye nag ak lu mu métti comme que jigéen la waruñu ko woon dóor en même temps tamit dafa nekk jigéenu wérul waruñu ko woon weex ci biir parce que tamit loolu mën na ko jural ay conséquences te ñu ne askan wi ñoo leen fal quoi lépp lu ñuy def rek dañu xool askan parce que fii dañoo xaw a jël suñu si te ka foo xam ne si dafa sori dafa gis wax lu ko askan rek boo tuddee sëriñam sax loolu sax waaj bu mel ni tey mu dee ñu ànd ak dara même bu ñu xasee sax ñu ànd ak dal xool nuñ koy réglé parce que loolu ak di ñaawlu nag ñuy ñaaw loolu bu baax a baax ñaaw parce que boo taxawee ci mbooloo wala mooy ancien principe wax président def nangam mais waroon ñëw rek asarne wu ci benn koo xam ne si kilifa jàmboor la te nekkul woon si kii bi amaana boo ko defee rek xëy na mën na jur jëfoo te ñun nag souhaité wuñ lool te nag ñun nag digaluñ leen ngeen nekk si ensemble di wax di yàlla bu mu nekk lu garaaw di wax ni lo mel noonu yàlla bu mu amati donte ensemble moom yàgg na tàng ensemble si nekk monde bi yëpp yàgg na tàng mais nañuy ànd ak maîtrise waaw di rafetal rek di ànd ak talent waaw ñu ngi am mbégte bu baax di ñaanal comme ni ñu koy defee chaque jour rek Sénégal yàlla na jël mondial bi final bi 100% Afrique mu nekk Sénégal jël ko yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla di ñaanal Sadio Mané yàlla na ko yàlla mu wér Pape Bouba Diop yàlla na ko yàlla yërëm da ngeen jëf